bismillah mata baledi way geru gerne Seydina Mohamed. mbokku téléspectateurs yi MD Média tey ñu fas yéene ñëw waxtaane ak yéen ci lépp loo xamante ne ci wàccaayu tabaski ndax gis ngeen ñi ba tey génn guñu ci li nga xamante ne mooy tabaski laata loolu ma bàyyi sama invité ki nga xamante ne moom la ñu dalal tey fii ci MD Média Oustaz Diaga mu nuyoo téléspectateurs yi. waaw Fanta maa ngi lay gërëm di lay ñaanal yàlla di la nuyu di nuru MD Média di ci jiital ki nga xam ne bi sama xarit la sama rakk la muy Mansour Diop nga xam ne yàgg nañ lool ci wàllu yëngutu ci wàllu tas xibaar ci wàllu islam di ko ñaanal di lay ñaanal yéen ñëpp yow nga xam ne sama xarit nga sama lépp nga wax dëgg yàlla ñu dugg ci li nga xam ne tey mooy al idul adha bi maana mooy feetu sacrifice noonu la tudd yàggul ñu ñëw léegi war ci mën a waxtaan ndax ñu ngi ci waajtaay wi te yàlla nañu yàlla def ñu àgg fa ñu ñëpp yàlla may ni yombalal li nga xam ne tey moo tax tey muy sunna al sunnatu nu akkat al fanta waaw oustaz comme dañu gis ne at bu nekk ñëpp daanaka ku bëgg a aji jamono ji dalay fekk nga nekk ca li nga xamante ne mooy moom la sunu borom santaane mooy mi nga xamante ne mooy Makka dañuy gis ne tey oustaz at bu nekk dañuy gis soxna yi wala borom kër yi képp koo xamante ne rek jullit nga am nga pas-pas pour mën a dem li nga xamante ne ziyaara ji li nga xamante mooy Seydina Muhammad ñu gis ne ak jamono ji ñu toll fii ne at bi Makka amul tey ji ni yow tey ji en tant que gëstukat ci oustaz ci imam lan nga ñu mën a indil ci loo xamante ne tey at bu nekk jigéen ñi ñoo ngi aji ji Makka donte ren gi Makka amul aj amul tey ji ñoom tey lan mooy seen taxawaay ci li nga xamante ne mooy ci réew mi tamit ci li nga xamante ne mooy aj ku demul Makka at bi lan mooy sa taxawaay ci sa biir kër. waaw jërëjëf Fanta yàlla dafa dogal ci li muy dogal ndax faalu li ma yuridu man yàlla may def lu ma neex ci sama décret bopp te duma tàggu kenn at yi passé dañ daan waaj tey ñu wax yëpp ñuy waaj agence yeeg état bi yëpp ñu préparé le waajal ñi dem Makkatal Mukarram yàlla indi balaam tasaare ko ci àdduna bi bam laal arab saoudi nga xam ne tey ci ponki islam juróomeel bi mooy aj Makka tombé na tey ji aj Makka dañu ci àdduna bi waaye ñoo nekk Makkatal Mukarram dëkk côté Riyad côté Yémen côté Taïf côté Jidda Médine Makkatal Mukarram ñooñu la ñu permettre ñu mën a aj si Makka waaye bu dee ci maghrib bi maana sowu jant Afrique nii ñoom kenn du dem xam ne agence yi wax dëgg yàlla dañ ci liggéey moo tax li mu handicapé yi bëri na rawatina suñu jokk mbokk jigéen ñi nga xam ne bi buñ masaan dem ci rawdu Seydina Muhammad dañuy am mbégte lool ndax yonent bi moom sallallahu alayhi wasallam ni mel li mu am Sénégal ak ni ko Sénégal mel ñu nit la ko yàlla may wax dëgg yàlla waxtu bi dañu fekk ñu ngi doon ci waajtaay wala ñu yóbbaale ak la ñu fay dem jaamu yàlla ak naafile fa yëpp yàlla toom na tey lii la yàlla teg dogal ñu nangu ko fante dina indi waxtaan wi li taxoon tey feebar bi amoon na ci jamono Seydina Muhammad mais amoon na ko sax lu ko jiitu danaa ci leeral tuuti waaye nag lii nga laaj nga xam ne bi ña fa daan dem rawatu suñu jigéen yi baax yi nga xam ne bi Màkka téeméeri junni yóbbu fa nit 2 millions yóbbu fa nit ñett jëm kaw moo fa yóbbu nit waaw comme nag ngànt am na te yëpp nag ci ay ibaadaat la jaamu yàlla la ndax mënuñu ko wëlbati ko soppe ko ay xarit tabaski seddale ko jaamu yàlla yu mel ne man nga xam ne ay daa yoon lañ bi maanaam dañuy waxtaan ci islam wax dëgg yàlla ñun yàgg nañ nekk ay missionnaire koo xam ne bi daanaka ay juróom-ñeenti at mosu jul sa réew yaa ngi ci Makkatal Mukarram ak Mansour kon xam ne ñu miin nañ affaire bi waaye nag comme yàlla indi gàllankooram ndax maa yazaalu balaaul mu'min walil mu'minati fi nafsihi wa maalihi wa awlaadihi wa ahlihi bilaadihi xataa yalqa allahu tabaraka wa taala illa xataatuhu yonent bi nee na bu yàlla wàccee balaa mooy loo xam ne mënoo ko séen mais mën nga ko sentir mais musiba moom mën ko gis ndax li xew dem accident boobu ñëpp teg nañ seen bët loolay musiba mais balaa
virus la boo xam ne bii doo ko gis seen. maanaam loolu moo tax ñu ne kon jëleen masque yi. laaj leen liquide yooyu loolu am ko. léegi nag ñi nga xam ne bii tey waxuma jigéen ñi rek ak góor ñi sax. góor ñi waaw. la ñu amoon ci alal waroon ko yóbbu màkkatal mu karam. dafa naa tiyaa ba màkk bu gën a garaaw sax mi ngi ci kanam. mooy lan dimbale aji waroon tabaski ci sunna. te amu ko. ndax ci ba mu ko amee da ko daan def. comme ñàkk na te as gor la te mënut a yalwaan. yéen ñàkku leen mbokk yu ngeen xam ci biir quartier bi. wala ngeen déggu ci rajo Mansour def émission ci biir média bi. nga ne tànnal ma juróomi góor yàlla yoo xam ne bii. ah wax dëgg yàlla. am naa yéene mbas mi laal na leen. dafa am lu ci yéen salaam seen wax. dana abghuni bi du'afaa'i fa innama tunsiruuna aw tuzriquuna bi du'afaa'ikum. bi maanaam abghuni mooy génn leen financier. génn leen ngeen joxe hadiya. génn leen ngeen maye. mais génn leen ngeen dimbalaate. ñan lil du'afaa'i ñi nga xam ne bañ mënoon dañ ko def. mënatuñu ko. wala nga génn leen. ña ca kaso ba nga xam ne bii ñoo daan bañ nekk si jàmm ñoo daan xotti seen i doom. di reyal seen waa kër. tey ñu ngi ci kaso ba. dëgg la comme nag seen njaboot demuñ ci kaso ba ak seen soxna. jëlal xar yóbbul seen kër. am na xeetu ibaadaat. xeetu jaamu yàlla yoo xam ne bu ko nit ñi xamoon. te Seydina Muhammad da koy jàngale. mbokki léegi au lieu nga ngay may kii way. au lieu nga jël xaalis di ko may sëriñ moo la ëppale fop kon ñàkk ko mbokk mu nekk ci diggante ñàkk ko dëkkandoo bu nekk ci diggante ñàkk ko xam ne bii bis bu nekk mi wut dépense bu mu añee mu amu ko yoonu yonent bi nee na ay waay afala axbarkum bi afdala darajan afala axbarkum xanaa du ma leen xibaar bi afdala bi maanaam li gën julli ci daraje julli ëpp daraje koor ñu ne balaa ya rasulullahi mun islaax baynakum fekk leen nit ku ne ci xat-xat ordonnance ak opération ngeen jàppale ko lii nag kon ñun dañ koy jàng ci texte islam Seydina Muhammad jàng ñu ko moo tax ma ne gars yi ñii woy bëri na ñii waraate bëri na mais gëstu yonent Yàlla Muhammad moo néew mooy lan la yonent bi doon dund ci Madina lu mu doon dund julli ak am détail kon Fanta ñi am mu bëri mu néew génne leen jox ñi ñàkk ñi moo tax mun a abxuuni bi do faay fa innama billaay bu ngeen génnee lu mat fukki xaar ak juróom jox ko ñi sonn bu ko jox ñi nga xam ne bi am nañ ba pare seen dañoo siiw comme ci média bi yonent bi waxul ñoon de mooy gor yi nga xam ne bii mënuñu yalwaan te xam nga leen boo ko génnee yàlla gis na ko soo ko gisee boo ko joxe yàlla gis na ko yàlla nee na comme ne yaa am yéene joxe lii man yàlla man dina naa dolli leneen lu ëpp la nga yoroon kon nga profité leen ci waay sallallahu alayhi wa sallam waaw oustaz ma jëw fi nga xamante ne mooy sànq maa ngi la koy junj léegi comme soxna yi mooy borom kër yi ku ci yor alal ku ci yorul alal ku mën rek koo xamante ne suñu borom am nga cofeel ci yonent bi nga war a dem Màkka jamono ji ñi toll nii yaa ngi fii ci biir Sénégal donte Màkka amul ñooñu tey lan mooy seen taxawaay ci réew mi gis nga ñi xam seen taxawaay ci réew mi tey Màkka amul te ñu woon dem Màkka am Màkka ak Màkka ci dundu doomu aadama benn yoon mais soo ko bëggee def miraaran chaque jour nga dem dafa fekk da ngay commerce mais nag da ngay naafi la waale dafa am benn jigéen benn góor bu doon wër kaaba gi naan labayka suburuma allahumma labayka suburuma fekk Seydina Muhammad mi ngi ci gënaam ne ko waaw maa huwa suburuma yow nga naan maa ngi ñaanal suburuma tur la mu ne ko maa huwa suburuma mu ne ko min ahi sa mbokk la mu ne ko anta yow xala xajjata ndax aj nga ay na ko déedéet Seydina Muhammad ne ko xajji ani nafsaka suburuma mun a ajal nit te ajoo xam nga sax loolu am na solo kon ñi nga xam ne bi dañu war dem Màkka tam naan yow diw demal ajal ma jox ko ku mas a dem mel ne Mansour yàgg na dem man yàgg naa dem waaw maanaam ku mus a dem moom ngay jox ku mus a dem te bëgg dem Màkka nga ne dama ajal diw kon boppam lay ajal mënut a ajal diw kon nag njàng la woon kon ñun lu ñuy wax ci texte lañ ko jël dëgg la nit ñi nag seen xol moo yaatu ne bëgg dem Màkka moom may ko mu dem mais bu tudd tur bu dee mas naa dem nag may ko nag mu tudd tur ndax mën naa ajal kooko mais ku mus a dem moom mënut a ajal nit te ajo kon xaas bii nga xam ne tey jii collecté nga ko amoon yéen dem Màkka gàllankoor ak si jënde koy xar xottale ko ay doom xottale ko ay dëkkandoor dëgg la jàppale ci imam yi ku mel ne ki nga xam ne bi Mouhamed Cissé jiite MSP
chaque année day jël xar yi baarakallahu ca Pikine. cité Sotiba. cité Sotiba cité Sotiba bi. jël ay xar yu bëri woo ay mag. te du leen tàggu. am ñu ko ne essentiel mu ñoom ñëpp ku ci ne mu jël xar jox la. bu dee xale yi xam ne bii amuñu kër mu jël xaas njëgu jox leen. lii mooy. social tabaski laa tadxulul jannata xataa tu'minu wa lan tu'minu xataa tahabbu. hal adullukum ala shay'in afshu baynakum salaaman. salaama bii du nuyoo. Sénégalais y a beaucoup de milliardaires yoo xam ne bii. nañu topp yonent Yàlla Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. topp yonent boobu nag moo leen tax ñu jurle. lu ñu am ren day yokk. dëgg la gis nga. yàlla ajjanaam gee mayewu ko lay njëg la da koy jaay. li ko jaay mooy li nga am dal ko dénk. te billaahi fekk yaa ngi jël li nga yor di ko jox jaamu yàlla yi sa gudd fan dana yokku. sa wërsëg yokku. te ku la ñaan mu dal la te nag nit mun laa ñaanal lu ban ba mu dal la. kon loolu jigéen ñi nga xam ne ay commerçant lañu. affaire yi nga xam ne bii ay homme d'affaires lañu. comme yàlla gàllankoor nañ ba dematu leen. dafa leen ko ay sadaqat ndax as-sadaqatu ilaajul masaa'il mujtamaa. yent bi nee na sarax mooy régler problème bi. te yii nag sarax lay doon soo gisee ñu ne tabaski feetu sacrifice la. mais du farata. du farata non sunnat muakkad la. am na luy farata mooy lan. joxe dépense. amoon ordonnance nga fay ko. amoon nga location nga fay location bi. amoon nga facture courant ndox nga fay ko loolay farata. moo tax alquran ne. laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. yàlla tegul benn bakkan lu mu attanu. te lii boo ci duggee. boo léegi borom kër gi taxaw la boobaa da nga am gàcce. kon dafa loolu ndax li sunna la. maam Ibrahima sunu maam jooju nga xam moom meñ Seydina Muhammad. la yàlla tegoon natt mu muñ ko. mu ne ko rey sa doom mu muñ ko. mu ne ko nag tey la xam ne sa ngëm yàlla dëgër na. kon nag kon jëlal xar bi. kon boo amul xar indil bëy. noonu ko bëyu góor jigéen la. mu ne soo ko amul mu indil gileem. même yàlla bi mu naan gileem. réew naar yaa taxoon. mais gileem dafa jafe fii actuellement. mu ne ko moo tax yàlla ne ko ñaaral ba indil nag. du ñëpp nga ko jox de. juróom-ñaari kër. di nga wax ji. ñoo ko mën a séddoo. waaye nag bu ñu koy rey dañ naan gileem gi ñuy rey. bu ñu amoon xar moo ñu gënal. yéen ba mën a dugg incha allah. waaw oustaz ñuy laaj ba tey ndax ca jamono yonent bi ndax li ñuy wax ni mbas mi. musoon na am wala ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw lii di mbas. en tant que chercheur historien. amoon na ci jamono Seydina Mohamed. amoon na ci jamono ju ko jiitu. juróom-ñaari tur la amoon. tur bu ne bokkut ak moromam. amoon na ci tur ñu ko Fayrus. Fayrus bi waaw mooy bii am nii. waaw virus bi. lu tax ñu ne tudd ko virus. te arab ne Fayrus. xam nga tubaab bi Occident yi. ñoom am na côté boo xam ne bii duñ ci tricher. dañ ne feebar boo xam ne bi am na ci adduna bii. dañuy xool ci lu jiitu ci yàgg ya ay maamaati maam. bu amee ñooñu lan lañ ko doon tuddee. buñ ne nangam la. ñu am luñ ci falsifié tuuti. mais dañ ko koy titré. parce que bu ñu nee bañ ne Fayrus. moo arab la. ci jamono Seydina Mohamed. moom la woon. ñu tudd ko virus. xam nga Fayrus ñu tudd ko virus. dëgg la. mais Ebola. Ebola mooy lan. Ebola mooy balaa. amoon na Wadda. amoon na mihnat. mihnat mii nag bi yonent bi génn àdduna jamono Omar ibnu Xattaab la daloon ca Cham. région bu ñaan Amwaas. xam nga feebar bi ci njëkk ñan la njëkkee. ci ay mala ak i nag la woon ak i xar. ak ay bëy la daloon. bi ñu demee nafar yi mooy cabinet yi. demee ba wow nag mu nekk poussière kum dugg nga daanu. dëgg la. ñu ngi tuddoon ko Amwaas ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag kan la daloon ci saaba yi. ku ñu daan Bilal ibnu Rabah. mi daan noddal yonent Yàlla Muhammad. et puis mbas sax moo ko mujjee ca Syrie. ca Cham la gaañu. ak ku ñu naan Amir ibnu Nafsin. Amir moo nekkoon koo xam ne bii borom gétt la woon. dafa duggoon ci gétt gi defar gétt gi. feebar duggee ko fa. bi ko feebar duggee. lu mu def dafa génn doon seeti yonent Yàlla Muhammad dajeeg Bilal. bi mu dajeeg Bilal. mu saafanteeg moom bi mu ànd akolaat. mu wàll ko Bilal. Bilal commencé lox ànd ak moom ñëw ci Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. ne yaa Rasulullah ma ne ko bi may génn sama kër dara jotuma. waaye bi ma demee ba nga xam ne bi Amir génn ci gétt gi wala këram ñu saafante nuyoo. laa yëg sama yaram lu ma yëgul woon. mu ne ko nu mu la dikkee. mu ne ko sama yaram waa ngi tàng jir maa ngi liw waaye sama pot gaa ngi xotteku. Seydina Muhammad neen sallallahu alayhi wa sallam. yéen jullit ñii. dégg ngeen lii Bilaal wax. Amir wax ko mii.
mooy dootu leen dellu seen kër. te bu leen demat ci jàkka ji. nañ leen xaddal mbaaral leen. ba mu am aération. ba maanaa nag. te ngeen téye seen làmmiñ ci lii xew te bu ci kenn commentaire ku ci xamut. mun a am sikk lisaanak. wala yashaa bi fi baytik. te ngeen toog seen kër bu kenn génn. kon du tey. lii def naa ko ci télé yu bëri. kon yow fante chance bi nga am. bi nga ma amee. xam nga man chercheur la waaw oustaz yi wax xam nga ni yow sama xarit nga. ma ne kon barakallah lii am tey jii. kon muy balaa monsieur le président de la république. président Macky Sall. en tant que sénégalais. en tant que chercheur. en tant que communicateur. en tant que koo xam desk religieux. dama lay conseiller. feebar bi dafa sérieux. yéen ci wax na ci. parce que même na am sikk lisaanik. téye leen seen noppi. seen lamiñ. wala yasha fi baytika. te ngeen toog seen kër. mooy li xew. kon doo amoo droit di ko jël ay communicateur ay comédien ay rappeur li ñu ci wax. ndax feebar bi yàlla moo mer jaam ñi. moo tax mu indi ko. ña doon xeex islam tey ñoo ko ëppale. kon monsieur le président en tant que sénégalais. di wax ci diine. malgré diine gëmu leen ko. il faut dire la vie man. ni ñu mën a jël artistes yi ak comédiens yi di leen financé. waaw di leen ñu neexal leen ñun ñu wax ci Seydina Mohamed Rasulullah moo jàngal. yaakaar ñu dërëm kenn. waaye nag lii la dal dañ ci ànd ak yow. dafa sérieux. comédiens yi rappeurs yi. musiciens yi. te xamul ne lii yàlla mere jaam yi. kon nañu tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala. di tudd yàlla subhanahu wa taala ba pare nag di fegaru. ndax al wiqaa'u xayrun min ilaaj. bi maa yonent bi nee na fegu ma gën faju. te ma anzalallahu daan illa wa ansalahu sifaa. te yonent bi nee na feebar bu yàlla wàcce am na solution. comme solution am na te santé ngi ci. ñun ne ànd ñëpp en tant que sénégalais. mais boole ci ñi ci bokk mooy ñun ñuy wax ci islam. ndax ñoo mën a dem Touba wax fa ñu déglu. dem Tivaouane dem Niassène dem Layène. waaye rappeur mënut a dem Touba di fa wax. dëgg la. il faut arrêter ça. dëgg la waaw oustaz ñu gis ne ba tey ñoo ngi ci weeru li nga xamante ne tey la defe naa ñetti fanu séntu bu njëkk ba. yan gëneel moo ci am mooy ci li nga xamante ne ñoo ngi ci weeru tabaski bi. waaw day weer woo xam ne bii. xam nga yàlla. ngëneel yi ci nekk daal. waaw yàlla bu amoon yàlla bu doon am na feet. ajuma mooy feetam. mooy feetam ndeysaan. mais yàlla ne na yéen julli ñi ñaari feet mooy seen feet. mooy al iidu fitri. mooy feetu korité. wa iidu adha ak feetu sacrifice mooy tabaski. julli ñi li ñu am. mu ne bu nag bu dee ñëw na nag yéen julli ñi wane leen ne islam moom ci ngeen mooy seen parti. mooy sañsewu leen ba rafet. jëleen parfum. ngeen dafa ba xeeñ. yéen jigéen ñi lal leen ko génne rideau yi. cuuraay ko. kon yéen jigéen ñi oustaz tegal foofu sa baaraam ma wax ak sama mbokku jigéen ñi ndax am na ñoo xamante ne bésu tabaski la ñuy defar seen néeg yi ba mu yàññ. bu weesu na yéen ñi nekk ay kilifa xam nga bu baax li may wax. dëgg waaw loolu moom dama koy soññu sama mbokku jigéen ñi foofu. xam nga iidul adha wa iidu fitri bi maanaam xam nga li ma metti mooy. ñi war a wax bu ñu waxee lépp leer. nañ. yawmul jumaa mooy bisu daje. ajjuma. mooy bisu daje. mais Fanta lu tax ñu bàyyi tisbaar ci yeneen jàkk daje benn place. pour li xew ci semaine bii. mooy feebar bi nga xam ne tey jii. nee nañ takk leen seen masque. kon ci ajjuma ji ñun musulman yi ci lañ war a insister. ku génn ci ut sa masque. mbaa ñu jàpp la. duñ la dóor mais ñu sanctionné la. heureusement police bi nga koy def. mbaa oustaz yow bi ngay ñëw takkoon nga masque. mi ngi sa poste bi. dafa fekk na wax ji su ma wax fii masque bi du leer. waaw waaye li wetu wóor mooy que ne dafa am loo xam ne bii. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu jàng ne état yàlla ko dooleel. dafa ne laa tatamannaw liqaa aduwin fa iza laqitumuhu fasbut. bu la am intention yéen population dal ci kaw buur. buur yàlla ko may force. dëgg la. waaye nag buur bu mu jekki-jekkee ëppal bay agressé population bi. mu ne fa isa laqitumu bis bu buur xamatul fu mu taxaw. bu bëggee agressé mun a ripostel. c'est pas ngay jël xaar di ko dóor mooy ne ko juge citoyen la comme yow. maa ngi samay droit. gën sa carte d'identité nationale kon carte d'identité bii sëriñ bi am. président am ko man moom laa am. gis nga koo ko wax dana ko respecté moo tax nit day respecté boppam. kon yonent bi dafa nekkoon homme d'état. yonent bi nekkoon na un politicien. mais nekkoon nekk guide religieux. bi maanaam lii ñuy wax nii
politiciens yi ñun ñoo leen ko dàq milliards yoon. ndax ñun ci ëtt Rasulullaah la ñu jàngal politique. mais ñoom nag comme ñun. maanaam oustaz boo dégloo bu baax dafa mel ni politiciens yi maanaam boolewuñu ci ñi nga xamante ne mooy oustaz yeeg imaam yi lan moo tax. man dafa am lu may ragal tuuti parce que li may ragal mooy. état. dafa mel ne dafa am ñu leen jox xaalis ñoo xam ne ñoo leen jox xaalis. waaw bëgguñ si turu islam bëgguñu ci. ndax dama xam ne lu toll président Macky Sall. di doomu jullit. di korité. di woor. ak njabaram. di woor ak i doomam. di woor dem kër sëriñ si. bokk ci sénégalais. nga xam ne tey mooy premier imam. président Macky Sall mooy premier imam. kon bu mu nangu mukk keneen di ko santaas. ngir diine Seydina Muhammad ndax ñun ku ñu boolewul yàlla boole nañu. benn ñooy dem ci jàkk yi di xutba. di wax ci suba man maay xutba ci sama juma. sa juma day fees dell ak ay jeunes. te moom bokkuñu pas-pas politique. mais li ñuy dal suñu kaw la dal. kon bu demee ba mu jël ay comédiens di leen jox ay xaw ma qu'est-ce que lan moo xew. ñu ne takkat Seydina Mohamed bokkuñu. ñu ne imam yenn yi bokkuñu. ñu ne waaraatekat yi bokkuñu. mais président kan moo bokk. te nag ñun ñoo la mën a wax li xew ak solution. barke Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa sallam. ndax boo dee Médine dund naa fa bëri na fu Seydina Mohamed dem naa fa. dëgg la jàng téere nekk historien ba pare nekk formateur. mag Mansour mii. kon bu ñu demee ba écarté takkatu yonent bi sax tegu d'accord waaye ñu ñuy wax ci saa ci rajo bi. ku ñu boolul yàlla boole ñu ku ñu boolu Seydina Mohamed boole ñu. kon soo bëggee solution wallahi wa rabbil kaaba boole ci ñuy wax ci islam ci diine ji. tamit solution te nga bàyyi nag am ñooy bu ñu parloo bëri na kuy feeñ am na ka kenn boo ko dàq jàng fop boo xam ne dootu wax. dëgg la wallaahi bëri na kuy feeñ ci télé gi wax di wéli barke yonent yàlla Muhammad am na ñu mel ne man bu ñu taxoon wax ci yonent bi dootu ko dégg. parce que ñun yemuñ ci ay hadis. nettali la. mais histoire bato la. hadis mu ngi mel ne gaal loo ci yii. nga tëbal ko ci biir bato du feeñ. ñun noonu lañ mel. waaw oustaz nga ñëw ci li nga xamante ne mooy laaj bi ma la laaj ndax tey la ñetteelu fan defe naa ci séntu bu tabaski. yan ngëneel moo ci am dëgg-dëgg. waaw pour téléspectateurs yi ñuy seetaan. ndax tamit oustaz nga baal ma. ndax bari na tey jii nii sama mbokku jigéen ñi. xamuñu sax dañuy kër-këri nii rek ñawlu. jënd greffage jënd ay dàll. mais lan mooy tabaski. jigéen ñi tamit lan moo ci seen ron ci biir ci bésu tabaski. tabaski jigéen ñi nga xam ne bii seen jëkkër asawa seen baay dafa néew doole. seen jëkkër néew doole. ñoom la ñu man mooy dem jëndal ko xar indi. mais buñ ko leb. leb baaxul. maanaam xaru tabaski kenn du ko leb. déedéet. te kenn du ko loterie. maanaam comme tirage yi am léegi. waaw ndeg ñi am alal. mën na jël gétt. wala benn. wala mottali njëgu benn. jox la. moo tax mu ne. al faqru muskilatu ijtimaiyati wa min waajibi. wa jami taawuna illa jaha. ñàkk baaxul. surtout as gor. mais koo xam dafay dem ci dara nga fekk mu jënd nga ne ko ay sëñ bi man kat 100000 francs na pël bi ne ko non 125 taxaw ca. génneel 25 jox ko. lay am nga yoonu tabaski. te ko bala nga ko xam. nañ dem ci kanam yàlla. dëgg la kon ku bëgg a dem àjjana. ak a yomb ku bëgg a dem àjjana la. oustaz loolu dina mën a kii de. ak ay yomb yàlla ku bëgg tabaski xaru tabaski. maanaam xaru tabaski kenn waru ko waxaale. xaru tabaski. day fekk xam nga ci bopp ñu wax ci dama ne la. laa yukallifu laaha nafsan alquran la. yàlla dégg na tegu ma benn bakkan lu mënut. te lii du farata. non du force. lii force mooy xëy joxe dépense. force mooy fay location. ak yu mel noonu. mais lii sunna bu dëgër la. boo xam ne julli ñëpp dañ ko war def ci ki ko man soo ko mën wàcc la. mais lu tax mën a géewe gileem. solidarité tax. lu tax mooy nag soldat tax. lu tax mën a béy parce que boo amul xar jëlal béy. dëgg de parce que na nga ko jaamu ngir jaamu yàlla waaye nag am na attention. moo tax ñu ne bu ñu demee ba ñu ne tabaski des na ñaari fan. ñel benn ñetti fan. ñi ne juróom fan. dañuy woor. ndax lan. dëgg la bëggee ko yàlla. ndax bu dee góor wala jigéen na. li daal Ismaïla mënoon nañu dal. xoolal li toon ne nga ne yàlla ne yow Ibrahima ci nelaw. newul ba jaxaran ci nelaw. xam nga yonent Yàlla Muhammad ba ko yàlla fekk ci xuntuma ci nelaw la woon. Jibril ba ñu ko fekk ci xuntuma. du jaxaran de ci nelaw. nekkoon nag jàngal mu ne ko lu may jàng musuma jàng. kon nelaw loon kon maamam ji Ibrahima bi mu yàlla
ne ko nag da ngay rey sa doom ci nan la ko waxee. mu ñëw ne doom ji. yow de sama borom ne naa la rey. fii nag ma déglu li may wax baax ci ñëpp la ko waxee. waaw mun ko bàyyi yow sa borom nan la lay sante ci lu yow loo xam ne bi yow la ko wax nga ci xaar ñaar. dëgg la dafa lim la wax. mun ko mun ko waaw. mun ko waaw comme bismillah. bi mu demee pour résumer wax ji. bi mu demee ba mu tëdd. dem bay bëgg a teg tàkk mun ko papa baal ma. mun ko lan la. mun ko dama li la yàlla sant sa buur na nga ko def. te bu ci am sikki sàkka. dëgg la man tey bu ma amuloon doo xalaat bay def ma lii. dama am lu ma ne ñaan te fàtte ko ñaan te maa ngi ciy jéggalu mooy lan mooy dama bëgg nga dëpp ma. ba boo may rey du ma la xool. ndax boo may xool ma nga am yërmande. mu tudd yàlla ca xolam. ba mu ko dëppee nag dem bay teg paakam ne yàlla na ko kii du ma gën a gore. dëgg la kon loolu loo ci wan mooy ne. topp sa ndek sa baay moo gën julli. topp sa ndek sa baay moo gën aj màkka. topp sa nekk sa bàyyi moo gën koor. dëgg la moo gën umra. yaa Rasulullah yonti be ko mu ne. birrul waalidayni afdal min salaati. birrul waalidayni afdal min sadaqa. wa sawmu wal hajja. wa umrata wa jihaad fi sabilillahi. jël jaasi sax xeex ci yoon yàlla ñëw ne topp sa nekk sa ba gën. lu ko fu tax yonti wax lii ca maamam la ko jëlee. dëgg la ndax Fanta. bu yàlla dogaloon ndey ak baay am ndax doom dana juddu bay jaamu yàlla. kon frère. yéen ñi xam ndaw ngeen di faratu. frère. yéen ñi am salaire mu bëri mu néew frère. même boo amul dara sa baay bu lay wax ne patt noppi. ndax moo la jur. loo am mu bëri mu néew papa lii am ko. man mii di wax ak yéen. man technicien mécanicien la. mais ba may jàng arab boobu xale bu ndaw laa. bi ma demee ba nekk métier di liggéey ci société bu am doole Sénégal. lu ma mas a am sama enveloppe du ma ko xool sama baay laa ko jox. lu ma def mu ne ma lii su dàkku loo bëgg yàlla jox na ko. tey ma nga àjjana. maa ngi fii toroxuma tey laa gën a tedd. kon frère dama bëgg ngeen am adduna bii. du ngeen am alaxet du ngeen perte adduna. waaye ku fi jël sa alal jox ko sëriñ bàyyi sëriñ sa bàyyi. yàlla lay duma. te nag doo jóg ci ay musiba. kon dama leen ko ñaan. fi ma nekk ba toll ba màgget. ba retraité tey laa gën a am doole. mais ngërëm moo ma téye. sàkku leen seen ngërëm way jur. Seydina Muhammad yi insisté yàlla ñëw collecteur wax ja. ku la gën a mën a raw ku la gën a mën a tedd moo ko teg si nekk seen bàyyi. sol jiin baax na sol baax na portable yi baax na fexeel ba sa ndey am portable xol moo gën. jërëjëf. waaw oustaz ba sànq ba léegi maa ngi lay laaj ci li nga xamante ne ñaanu ngëneelu tabaski bi ni mun ngeen ci laawee biir mooy téléspectateurs yi ñi lay seetaan ndax borom xam-xam nga. ndax duñ fi toog di wax te gis nga soxla yi bari na oustaz. tey jii lan ngay jox sama téléspectateurs yi nga xamante ne saa su nekk waaye di leen gërëm bu baax a baax a baax ndax oustaz. dañoo gis ne saa yu ma defee émission dugal rek macha allah. réaction bi day bari ba nga xamante ne di ci gërëmaale ki nga xamante ne mooy oustaz Alioune Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ñoo nekk Sud FM kooku suñu xarit la ñun ñëpp dëgg la waaw sama xarit la moom dañu yàgg association bi waaraati ba ma ko créé moom laa ko ñu ko wax ndeysaan muy borom xam-xam ni ko maanu ndeysaan di ko yiw màkk ñi ko jox billet màkk mu échec mooy dañu ko loterie nekk fa ñu ne ku fi nekk duñu la jox dëgg la nekkata moom ci déwén ci la ñëw ndeysaan Aliou Mbaye dafa def geste bu rëy màkkatal mu karam ndeysaan benn waaye joo xam ne bii lu ma téeméeri junni moo wadd te moom boobu amul lu mu añ ba mu ko jëlee di ko laaj farwaa ji ñëw moom yàlla ko dama koy seedal waaw yàlla yi defal ko jàmm borom xam-xam na te alim na daal li nga wax nag mooy tabaski xam nga tudd yàlla fu ne waxtu wu nekk la baaxee sabaaxun masaan laylan wan xaaran waaye bu fukki fan yi dugg sii xam nga fukki fan yi mooy ngéwal mooy xéewal waaw yéen jaamu yàlla bëgg leen ci ñaan ni mal mawla wa ni ma nasir ni ma baax na mawla yow yàlla waaye wa ni ma yaa baax nasir yow mi dimbalaate te ku ne bëgg ñu dimbali la dañ ko def dañ ko wax ba rek jour tabaski bu ñu suba tabaski teg tudd leen yëpp bakk leen yàlla waaw ku mën a war yow ma arafa xam nga arafa xam lu muy tekki retrouvaille Adama ak Awa bañ leen yàlla mere àjjana yu wàcc kër bi ñu gisaatee arafa lañ gisee woon dëgg la loo tax ñu tudd ko arafa arafa xam nga lu muy tekki place boobu waaw c'est le congrès musulman yi la woon
congrès ba nag mu ngi tàmbali ci wax bi jiitu mooy mu jawa ilmul kalam sallallahu alayhi wa sallam keroog lay def discours actualité boo xam ne bàyyiwul dara ba mu demee ba jeex nag ne gars yi ne ndax jotaan naa la ñu ne lépp mat na kay bàyyul agriculture bàyyul santé bàyyul familiar bàyyul état bàyyul dara maanaam lépp loo xamante ne doomu aadama war na kaa déglu rek gën a roy ci ñoom rek wax na ko. et puis xam nga ñu bëri ñu dem Makka mais xam ñu cause Makka xam nga Mina ba ngay dëgg la Mina salle d'attente la Mina waaw comme tey bala maa ñëw ci bureau. oustaz ko ñaanal ñun déwén ñun ak sama caméraman bi ak sama. def reportage c'est da ngeen dem waaw incha allah. barke si seen ma xam ne nga dem. waaw sallallahu alayhi wa sallam man commencé ñaal maak nga dem. dëgg la ndax man yonent bi dafa ma bëgg. ndeysaan. wallahi dëgg la du caméra bee tax. dëgg la man yonent bi dama bëgg. ndeysaan man ba may gone laa bëgg Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa sallam. fa ma doon liggéey 25 ans ba may jàngale laxdari tudd Seydina Mohamed. waaye nag bu ko fi waxatee laa ko dóor direct mu ñu dàq ma sans droit tey laa gën a tedd. barke wallahi wa rabbil kaaba man aw ma sëriñ ku Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam aw ma benn buuru ku yàlla tabaraka wa taala sama baay daf ma tarbiya sonal ma ngir ma am xam-xam moo tax su ma wax ci télé yow xam nga ma man du ma tricher dëgg la man dama bëgg fu mu ne allahuma yàlla teg sama loxo moo tax damay rus ñaan yàlla wallahi lazi moo tax li may ñaan yàlla na loolu baax man ku ma ne tey dinaa ñëw su ma ne dooma jëm dooma ñëw man al sidqu ma al birru wa bir yahdi ila al janna wa iyyakum Seydina Mohamed nee na dëggu leen ku dëggu yaa ngi ci yoonu àjjana mu ne su ngeen jubee rek musiba dal leen qalilan yukfiikum min xayri kasiirin yurdikum sàkku leen tuuti te dagan mu jég leen ngeen sàkku lu bëri baaxul mu alag leen Rasulullah ko wax te yëpp nag ci yow ma arafa la ko waxee kon arafa c'est le congrès des musulmans ñun biñ ko bàyyi la ko tubaab bi récupéré dafa ci àdduna bi mais arafa ñu bëri xam ñu sens arafa c'est le congrès des musulmans texte yaa ngi fii mais kan moo koy wax mais c'est ça malheureux ñun jur ñi bi ñu ko sàggalee ko tubaab bi récupéré dafa ci caméra yi mais oustaz dañu gis ni léegi dafa mel ni Sénégal léegi ñu ngi gën a yeewu ci li nga xamante ne bésu Arafat waaw xam lu ko waral parce que Arafat ku mel ne ay Mansour jàng nañu ku jàng arab def culture def lecture def communication bokkut ak ki nga xam dafay tax di wër Kaaba ga rek dem ñu ne dugg avion non attention da ci bëri nag dëgg la dama ku dem màkk dëggantaan bu ñëwee fii day daanu feebar ma xam ko tey nag Makka nee naa man bu ma yor plein yi man Médine de noflukaay la fa yonent Yàlla Muhammad nekk aj bi taxu du fa aj bi du foofu déedéet aj bi du Médine de ñee dañu sopp Rasulullah aj baa nga Makka nee na nag fi ñu arbal wa dem Makkatal Mukarram nag fa la coow li nekk nag réer a ngi dee nga fi jaxla nga fi sonn nga fi aj gu yàlla nangu nag moom noflaay mayu ko bëri na ñoo xam ne bu ñu nee Makka xanaa léegi la bu ñu nee Makka bu ñëw dañuy dee ndax dañuy dog loolu waral dañu ne bu ngeen waaj dem màkk def leen entraînement bañ a entraîné dem ba màkk fit da ba ne fa moo tax bu ñëw da ngay dog faatu de te yàlla nag yàlla ganam et tu sais que du yëful kiram moo du yëful rahman du ñu benn du yëful kiram mooy président de la république daal ne woo monsieur le maire woo la du benn buggaan woo keneen wala keneen woo la kooku du yëful kiram la mais du yëful rahman moom mooy ganu yàlla ñi dem màkk yàlla moo leen woo ay ganam lañu rahman lañu mais du fi kiram mooy autorité bu la woo du ñu benn dëgg la kon ganu yàlla kon yow booy dem ci yàlla da ngay waaj bi mooy da ngay physiquement da ngay taxaw waaw alxuraan ne booy dem màkk da nga fekk nga man physiquement moralement socialement nga man kon loolu dafa am solo mais ba bëggoon nee naa Mansour nañu créer benn école formation à la Mecque wane kon Makkatal Mukarram waaw mais oustaz foofu noonu taxawal parce que dañu gis ne bu màkk dem màkk jotee ci diggante gi ci weer bi nga xamante ne ci la nit ñi commencé war a dem màkk ci ñetti fan wala ci 2 semaines ci 3 semaines est-ce que foofu ci diggante googu nit mën na faa jàng loo xamante ne lu mu war a yóbbu. manasikil xaj bi maanaam ponki règlement aj ñun association bi ñu am mbokk ñu waaraate institut islamique fa ñu foofu suñu siège foofu la nekk grande mosquée boobu daal mais damay faral wax ma ne leen man da Sénégal dafa am foo xam ne dañu fa échec ndax dañu bëgg a jàppe islam ay way jàppe islam diw mooy sa maam Fanta dëkk fu baax taxul nga baax de Fanta ku baax jur la taxul nga baax Fanta sa baay baax taxul nga baax da nga koy jéem nga mën a baax Abu Lahab lu mbokk Seydina Mohamed Baye ma nga jahannama kon yàlla am foofu sentiment et puis Fanta yàlla du nit Fanta yàlla du malaka yàlla du yonent yàlla du jinne du malaka yàlla du asiatique du pëlëfatu yàlla du français yàlla du africain yàlla la
yàlla la. ëppal na boppam wax muy dañ. ba yàlla suule Seydina Muhammad ñaata milliards at la. ba tey ba ci suuf. dëgg la. sëriñ si ñu yaakaar ñu ana ñaata ba ñu faatoo ba tey koo demoon fëgg seen Bamba du la wuyu kooku nag kooku rey ñooñu kooku boo amee xel lu mu la sant def ko. yàlla dañ ko jaamu te avec sérieusement te bàyyi caaxaan. gis nga balaa bi nga dégg coow yëpp mooy ñàkk bàyyi li leen yàlla sant. topp kenn ku dul yàlla. mooy gërëmal yàlla booy santal yàlla. yàlla bu mere nag yàlla du mer ndax mer musiba la. mais su demee ba gars yi débordé nag. mu orienté orientation bii nag. monde bépp la ci boole. waaw kon nag ñun ñëpp tuubu ila Allah tawbatan nasuha. ñun ñëpp dañu tuub dellu ci yàlla. yàlla génne force bi. bu doon ñaan la tubaab yi ñu ëpp ñu laboratoire. dee fa la ëpp. te dee fa la ëpp de. kër sëriñ sii. sëriñ suñu tàggee ne am na ñu fa faatu. wax kon afala tatafakkaruna. lu tax duñu xalaat. dëgg la. lu tax duñu xalaat. te yent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam bu yàlla doon indi Jibril ne ko mi ngi indi message. danaan journaliste yi yëpp noppi leen bu kenn bind bu kenn wax. ba sama gan gi dem. parce que waxi yàlla ñëw. yent bi daana waxi yàlla ak sama wax bu ko kenn jax seen àndul. léegi nag da ngay dëgër bu dara amee ñu naan waaw sëriñ sàngam wax na ko waaye yow ana waxee yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. wax yonent bi wax yàlla gën a màgg. faale wuñu leen. nga naan ay waxi diw. xam nga yàpp yàlla tabaraka wa taala mooy bersul. gis nga. waaye nag wax yàlla. fawqa kullu kalima. nañu bëgg yàlla. sopp yàlla. te tarbiyu yàlla ndax yàlla dafa bëgg ku yëg. nañ bëgg yàlla nañ Sénégal bëgg nañu yàlla. belay bëgg nañ ko. Sénégal sopp nañu rasulaay. mais est-ce que oustaz tamit bëgg nañu yàlla ma taxaw foofu est-ce que tamit gëm-gëm gi. waaw sax gëm-gëm bëgg yàlla ak wóolu yàlla wóoluwuñu leen. waaw parce que wóolu yàlla moo tax nit di fen. wóolu yàlla moo tax nit di sàcc. wóolu yàlla moo tax nit di bokkaale wala wóolu yàlla moo tax nit nekk naafeq. xam nga màkk yéefara amoon. mais Medina la naafeq am. tey naafeq day na Abdullah ibn Salul moo nekkoon ca bopp ba. dafa daan nekk ci wetu Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam bu yontu wax mu tëb mëkk miir bi. yaa rasulaay te bu sañoon rasulaay dee. te ñoo bëri ci adduna bi. boo demee ci télé yi dafa bari léegi. télé yi ay naafeq la. di ëpp journaliste yi ñu bëri ay naafeq la. nga dem ci politique ñoo ca raw. kon ban réew bu baax lañ am. nekk ak léegi nit nga bàyyi ko ëllëg nga di ko saaga. ñu xëy rek rafetal dara Abdoulaye Wade gën ci adduna bi. Abdou Diouf moo fi gën ci adduna bi. kenn gënu ko Abdou Diouf dàq mu ne moo gën a yées. Macky Sall comme ma te nag lu fu waay yore daan masa dañ say loxo. dëgg la. lu fu waay yore. moo tax yonent yàlla Muhammad baax na baat bu rëy Omar ibn Khattab leeral ko. laa aklu amwaalu dawla mina diyaa yéen ñii ñu nommé nominateurs yi. monsieur le président de votre ministre. ak sa ansa yi nga nommé. moo ci leen di lekk alal réew mi. ñu ne di ci ay erreur. Rasulullah neen bu ku ko def ku nekk. balaa ngaa faatu yàlla dina. ay misaal maanaam yàlla sunu borom dana lay teg ay misaal. am na yonent benn baat bu rëy mu wax ci jawwal ko dem ci Arafa la ko waxee. dana ittaqul farasu bil bunyaani. fa innahu xasaabul xarab. moo ci leen jël alal bu bon di ko tabaxee. nee na taaram valeur am mooy fet dal sa kaw. ñu ne ndax bâtiment dañ dal ci kaw ni mu déedéet. mooy lan da nga ko jaayat ba pare fajo ko tu tax nga wér. kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon qalilan yukfiikum. Yéen téléspectateurs yi tey moom sama waxtaan moom neex na macha allah sakku leen lu tuute te dagan. mu gën ci yéen. sunu maam yaa ngi nii. amuñu woon salaire. sunu maam yaa ngi nii. salaire bi ñu amoon même pas 30 000 francs. ñu takk sunu yaay. am ci dëkkuwaay. am ci kër am ci lépp. di ñu faj. di ñu jàngal. ba dee dem àjjana. bor topp leen. 30 000 francs. tey ñaata salaire nga am. tey nga gën a yées amatoo ngëm. dëgg la. dugg sëriñ si di xërëm nit kon ñaata et puis nag li tax ma tiit. yàlla nee na safara danaa ko fees dell ak. nit ak jinne ba ma rokkos ko ay doj. yàlla ko wax. mais lu tax yàlla wax fi ajjana dana fees. parce que ajjana nit ñi dañ ko dévier. ndax nag ay bon. koo gis sa nit sa doomu baay wala koo gis. ngeen bokk service. koo gis mooy sa xarit yaa ngi xool noo ko xërëm mu dee. ñaata tey ñi xam ne ñun ñoo dee ay nit leen rey. dëgg la. te ñun dañ dem àjjana dañuy nax suñu bopp. laa tadxulul jannata du ngeen dugg àjjana xataa tu'minu te gëmu leen yàlla. te walan tu'minu xataa tahabu ngëm yàlla du mën a jàpp mekk mukk te bëggante wuñu. hal adallakum ala shay'in. Seydina Muhammad xanaa du ma leen xelal. mu ne afsuku baynakum salaama. salaama bi du nuyoo
mooy bu ma nekk ci fanta ma nekk ci xat-xat. fekk si ma jàppale ma. jàppale bu ma mais oustaz loolu léegi amatul. ah mais tax yoon tamit ne kon du ngeen dugg àjjana. nee na du ngeen dugg àjjana te gëmu leen yàlla. moo ko wax. laa tadxulu jannata hattaa tu'min. te nag gëm yàlla du mën a jàppale te bëggante wu leen. ndax bëggante nañu. yàkkamti nañ ba nit nekk ci ay tolof. demal kër sëriñ si demal kër sëriñ si. sëñ boo dem tey doomam taw newul ci wetam neel benn. jarbaatam écarté nañ ko. doomam dootu ko gis. ay profiteurs ñooy dem xërëm ko Inde. dootu et puis nan la nekk ci biir Sénégal ay marabu. ngeen baal ma ñu xëy di rey ay xale. di def ay bêtises. di def ay criminalité. te ñoom duñ ko yëg. il faut arrêter ça. al mustasaaru mu'tama. Seydina Mohamed nee na dénk ko wóolu. te boo wane sa jarbaat wala am na yoo xam ne dina ko jomb def. waaye jamono boo xam ne bii espion la. li xew fii lay dem wax ko palais bi. fu ne ma ko wax mu ngi ci Occident yi. moo tax man ba may jàng histoire ci yéen yonent bi. lii dafa daan am kër yonent bi. ay hypocrite ñu ban. lu yonent bi nas balaa bët see waa Makka fekk yëg ko. te ñoo fees si kër sëriñ si tey. est-ce que sëriñ bu bëgg am xam-xam woo ma teg la ci yoon boo xam ne boo ëllëgee ñu bëgg nga leen dàq. lu ko ba dañ lay rey léegi. dañ lay rey ku ci bàyyil téere bu ñu wax nga fóon ko dañ nga mës a fóon poson. est-ce que ku bàyyil dox bu ñu jox nga essayé ko da nga naan loo warut a naan. li ma xam naa ko ndax Xasan wala Useynu. ahli bayti Rasulullah leen yéen boomee rey leen. lu ma jàng la. te ñooñu tey ñoo soppiku tey nekk yéen nekk sol ay yére mel ay tijaan lañu wala ay murid fekk gëmuñu dara. maanaam il faut faire attention benn tarixa. waaw ba ay alxuraan ba mu ne laa taqtulu anfusakum bu leen rey seen bopp. bu leen rey seen bopp. xool yàlla dafa junj fa bu leen rey seen bopp. ñu la tax mu ne inna allaha kaana bikum rahiman. man yàlla bëgg naa ci yéen mbir ngeen yàgg fi. lu tax nit di éliminer boppam. ay façon la. sonn doo noppalu. booy lekk xool li ngay lekk. du lekk bu ñu jox nga daan wala ko jox. ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam keroog ba bañ ko ba ka ma xaw xis buur ba. yónnee ci Égypte. ay teranga ak ñaari jaamu jigéen. Mariyatu ibnu Qibti. chrétien la. Égypte la bàyyi ko Afrique te la bàyyi ko may Seydina Muhammad mu am nga moom doom mu tudd ko maam Ibrahima moom yonent bi am na doom chrétien am na jamono chrétien. Wow. Égypte la bàyyi ko làbbee ko may mu tudd mu xaw xiis mu sëy si Seydina Muhammad ca Medina mu am ci doom Ibrahima maam la ko tuddee rakkam jooju mu tudd Seydina mu jox ko Hasan bun Saabit muy géwlu Seydina Muhammad am ci Abdurahman kere moom indee médecin ba ak xaalis ba karawaane xaati ibn Abi Baltaata moo demoon mission ba mais dana médecin mais da ngay dëpp mu ne ko nahnu qawmun la naakulu hatta najua fa iza akalna la hatta najua sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ñun duñu lekk mukk te xiifuñu ku wax loolu rasulullah ku wax loolu sunu sëriñ ku wax loolu ki ñu bëgg mu ñun sénégalais yi yéen tamit ne ñun duñu lekk mukk te xiifuñu te bu ñu demee bay lekk dañuy vérifier li ñuy lekk lan la te bu ñu demee ba koy aajow tuuti lañ ci lekkoon feebar duñu yomb mën nga dellu kuy wax loolu médecin kay kii moo ñu jàngal moo tax mu ne alwiqaa xayrun min ilaaji nit day fegu nit dafa war a dund fanta nit dafa war a yàgg nit dafa war a yàgg ci adduna bii mais oustaz dafa mel ni léegi nit ñi si boppam dëgg la suñu borom mooy reye moo yor wërsëgu jàmm mi mais dafa mel ni léegi doomu aadama yi ñoom ñoo bëggatul sax gis ni tey jii fanta yàlla nga koy dimbalee as tuuti ci li muy am di suturlu mais am na ñoo xamante ne tey jii oustaz bu ñu sañoon tey fanta du dund fanta ba nga dëgg waaw loolu laa bëgg nga leeralal ma foofu yow nga nekk borom kër amoo dara yàlla jox la awa. kontul ma ñaaree de. dëgg la mais adduna xel ko defal. dëgg la. afala tatafakkur bi ko yàlla dee leen xalaat ndax ba dara kii fi nekkoon. bi dara nekk dara kii fi nekkoon. tey d'accord ban nga am yeneen soxna. ne moom kii fi nekkoon te yàgg fi wala sax mu nekk ñaareel wala ñetteel. mi ngi moytu sa musiba. bala moo laa njaral. dana ko seggaat ko. bala moo laa saafal. dana ko xoolaat ko. ndax bu la ñàkk gis musiba mën na am. te bàkkaar ba koy xar yom la xem dara jaru ko. dëgg la. di xottu butéel lu ñu di ko def. dëgg la dara jaru ko. miraas pour ay këram. day danga dee bàyyi fi kër yi. te imaam yi xam ne bi dañuy miraas di def ay faux. mooy xam ne al imaam xayri aadil. ñëpp jaxanam lañ jëm. bëri na imaam bu taxaw di fi xutba bii buy dem sawara ndax lan dafa gis miraasu jàmbur détourné ko. man bëgguma sax tàng man ma tàngee. amoo ku may ragal ku yàlla ku ma xam. ñi ma xam nag bëriwul. dëgg la waaye man ku ma xam. bëgguma ku ma may bu ma neexal ñaar dërëm. man toujours maa ngi ci mission yoonu Isa Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag maa ngi ñu baax ñëpp respecté naa leen. ñoom sëñ Touba. bismillah.
ma tàmbalee di way géru ger ñe Seydina Muhammad